seetaan naa seen bi Adama Fall mu ne ceeb bi yokku na ñaari ceeb yëpp. Naby Vision yokku na pompiteer te jaaykat yi génn nañ jaaykatu soble yi génn nañ démentir nañ ko li ñu doon yàq sax man mënu ma ko wax ci yàlla àdduna. jërë ngeen jëf tabaski gu nar a taq suuf l'observateur njoxtu na ko ren ci réew mi. Mamadou Mamen Ndiaye yow mbarki Sëñ Tuubaa Mbàkke laa de sa liggéey bi yàlla ma yàlla baal de waaye liggéey boo xam ne yow duur rek fen rek sa njaboot gi xam naa kontaan nañ ci yow ndax seen bàyyi bu xëy observateur koy jox muy chargé rek di fen rek nit des fois dina toog du liggéey dara am ci fierté donte bu gisoon liggéey waaye nit dina ne ci liggéey boo xam ne ni mu ngi jàpp ne mu ngi ci fier waaye wallahi musiba la doon ci moom sa liggéey bi de barki Sëñ Tuubaa Mbàkke 1 million buñ ma ko doon fay bugguma yàlla xam ne yow fen rek tey nga dugal man l'observateur moom damay man ñooñ lu état bi xaar ba tëjut ko man loolu moo ma jaaxal journal da ngay informé loo xam ne nii lu am la mais yow da ngay fen rek duñ la tëj parce que Rasulullah bu ma amoon dogal ci président Diomaye dina tëj sa kii boobu de yow moom Modou Mohamed Ndiaye xaw ma saga ngi bi imam kii Aline nu mu tuddati imam Badara Ndox xaw ma nu mu tuddati to ngaan ko terroriste la nangam la jabarami nii naa ba mu génn àdduna nga ne doo bàyyi ñu doon ni jóg nga fi campagne yu 2019 bi fi nga gën a troll oil yaa ko doon de presse ne troll oil dafa financé Sonko ci élection yi ñu génn demat yéen man dulkat yoo xam ne ni yéen du ngeen sonn ci l'observateur laa ko gisee journal boo xam ne fen rek lay wallahi maxuma sax ci àdduna mais yéen gëmu leen na bés ba ci dana am doomu aadama jaamu yàlla yi ngeen téye di fenal di leen sosal Naby Vision yàq seen der ngeen foog ne lii bu yomal xiyaamee du ngeen ko layoo man dama Sénégalais moo gën a dëgër fit ci àdduna ñoom dañoo jàpp maanaam àdduna bii keese liñ di def fi la yem bu fa trompé lourduma yàlla xam na ko Ousmane Sonko moom gënal naa la ci yàlla Sénégalais yu bëree duñ dugg àjjana ndéeg moom du ne lañ koy wax du ne mosuma gis ni ci àdduna nuñ sonalee président Ousmane Sonko mosuma ko gis kuñ ko sonalee ci àdduna bii mosuma ko gis mais daal li ma mën a xam moom mooy ku ko ci song tàggul say mbokk du neex ci yow de barki Sëñ Tuubaa pour jàmm rek la am jàmm rek. mënu leen a fexe ba Ousmane Sonko mu bañ a réussir mission am déedéet jàmm mënu ko jàmm mënul fexe ba Ousmane Sonko incha allahu rabbi du réussir mission bi nit mënul fexe ba Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba du réussir mission bi incha allahu rabbi nit mënu ko. parce que fi yàlla di defaree jàmm mënul fexe ba yàq ko. te li ma ci gën a jaaxal mooy yéen da ngeen di yàq pour juste rek pour seen bien-être moo tax ngeen di yàq waaye fàtte ngeen ne Sénégal dafa soxla lu bari fàtte ngeen loolu de fàtte ngeen bëgg-bëgg sénégalais yi mu jaral leen nag ngeen di dem ci micro yi dem ci rajo yi dem ci télé yi dem ci réseau yi di fen naan soble amul Sénégal soble amul Sénégal xoolal tey jaaykatu soble yépp génn def seen vidéo ne leen Bassirou Diomaye Faye gaañi dañuy fen de gaañi dañuy fen rek la ñuy def duur rek la ñuy def gaañee koy wax de noyee de soble baa ngi ne gàññ kilo 300 xaw ma kilo 200 léegi nag loolu lan moo leen ci neex ngeen toog war a mën a yàq pour sénégalais yi war a mën a dund bu jàmm yéen pour yéen a ngi yàqal Bassirou Diomaye Faye mais yàqul leen Bassirou Diomaye Faye sénégalais yi ngeen yàqal ndax tey ji ku ci bëggoon dem jënd dara day tiit na yii soble bi loolu lay jar garaawul bàyyi ma xool ne leen nu ma def. Naby Vision. nga découragé loo ko te xam nga sénégalais dafa gaaw a découragé sénégalais mën naa sot sénégalais mën naa découragé
tey ngeen di def loolu pourquoi nañ leen ànd liggéey Sénégal moo gën ngeen di fen di wax naan soble bi amul soble bi dafa cher mais soble bi bu chéré kenn waral ko lu seen président bu njëkk bi fi nekkoon moo ko waral ndax président bu njëkk bu toppatoo woon engrais bi toppatoo woon baykat yi comme ni ko Bassirou Diomaye Faye toppatoo nii wallahi azim dara du cher biir Sénégal gaa yi dañoo war a bay di lekk ñun sénégalais yi dañoo war di bay di lekk loolooy dëgg waaye ngeen bëgg a toog rek di jéggaane bi dañ ko war a bàyyi dañoo war a bàyyi jéggaane bi Sénégal dafa am ay baykat yi nga xamante ne ay jàmbaar lañu ñu mën a liggéey am fulla ak fayda di liggéey nañ leen dooleel. Mamadou Mohamed Ndiaye bàyyil duul Mamadou Mohamed Ndiaye ci yow laa gis nit koo xamante ne nii maanaam képp ku dis gor wala nga di nit ku baax ci fii ci Sénégal Mamadou Mohamed Ndiaye duulal na la fenal na la waxal na la lu dëgg bàyyil ay fen nit as gor nga as gor day jomb yenn yi nga ne soble amul ci marché bi ba pare dafa seer bàyyil ay duul ñun bitig lañ yor. Seex ñoo ngi lay nuyu di la ziyaare gis nga suñ dab bi gis nga lii yëpp soble la gis nga pompiteer bàyyi nii ñu ngi ne ngee ñun de kuñ ko jaay moom gis nga ko lii yëpp soble la gis nga ko lii yëpp soble la te ñu ngi nii bëgg kuñ ko jaay te suñ dab bi pour mu mel ni problème la daan doon te am na yeneen ñaari dépôt yu nekk feene yoo xam ne toll nañu nii waxuma bi ma jëm nii de am na yeneen ñaari dépôt yoo xam ne toll nañu nii yëpp soble la suñu place ñu ngi ne ngéej ñu ngi ko jaay yaa ngi gis xanaa fii de soble maa ngi ko wut si moom kii pompiteer bàyyi nii nga jàkkaarloo kon kii fii kee soble pompiteer laaj lépp am na instant wax dëgg yàlla la wax ne ah kooku de li mu wax moom garaaw na moom mais yàlla baax na nag. te ñi ngi ci àll bi presque soble fii nii kilo 300 lañ koy jaayee 300 francs juróom benn fukk loo am soble te demuñu ci marché bi benn yoon di jënd soble ñu naan ñu soble manqué na saa yu ñu wootee ñu andil ñu soble ak fu ñu mën di woote nag ak saako yu ñu mën di bëgg ñu andil ñu saako soble 6000 francs lay jar wala 5000 francs bu baree ba bari 6000 francs lay bañ bàyyil ay duul soble séeru nit ku baax day jomb yenn yi boo dee duul di duul ba yow xanaa ba sax ay bijjaaw nga mën a bàyyi ngir yàlla yonent bi na la say mbokk woo ne la nga bàyyi duul di dajale li ngay wax dara du ci dëgg yow yaa torox yow nit ku torox nit ku bon nga yow yaa bon waay. bu demee ba jamono toll sa noon di la jéem a digal amatul pexe wolof dafa wax ni bañu démb bu nu nangoo tey seen pexe moo jubul te bul jàpp ne dañoo nangu dañuy takkaat seen ngemb te wolof dafa wax ni ngembul saay-saay du tas da ko yéex-yéexal saa bu ko talee dina ko takkaat Bassirou Diomaye Diakhar Faye président de la république tous les citoyens sénégalais premier ministre maa ngi leen di nuyu di ñaanal seen gouvernement yàlla na yàlla woyofal yan bi moom mi leen ko yan circonstance bi mu leen joxe réew mi yitte ji mu am ba dénk leen réew mi xam na ko ndax moom àddina moom alaxira te mooy dogal lu ko neex te dogal na li ko neex ci yéen mooy ngeen jiite réew mi ñu bari naqari woon na leen bu seen pexe juboon du ngeen dund bay doon ay président ak ministre waaye dogalub yàlla daa ajowul ci bëgg-bëgg doomu aadama bi suñu borom day fekk li nga bëgg mu njoy ko dogal li mu bëgg moom te li mu bëggal mooy insister yow la nga bëgg amu ci njariñ bu tombeeg li nga bëgg nga sant ko bu tombee wala li nga bëgg nga sant ko te wuti la nga bëgg ñun patriote nag li ñu bëggoon tomb na ak dogalub yàlla mooy Ousmane Sonko falu ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu diriger réew mi 2024 suñu borom fekk ci nen ci lii suñu wargar ñu couvrir ko renforcer leen téléphones yi dolli leen connexion yi téléphone bu ci ne nekk seen RTS 2 bu gaa yi xëyee juum ci suba gi nañu xëy orienté leen ci ngoon gi réew mi dafa toll foo xam ne faire face te dëkk bi dem gi muy dem le Serigne Saliou waxoon ni def leen dit day am Pastef te Pastef lu am solo la heureusement nag bi sénégalais yi ki ko war a suppi am bi ñu tuddee seen parti bi di Pastef ci digalu Seydina Ousmane mu sell mi jàmbari fakk tëdd ji borom bari roor bi cité kër góor gi neex a bëgg neex a faral ak a naqari woon a bëgg ay jamono wala boo ko bëggee doo ko ñëwee fësal dañ lay jàpp dañ lay tëj dañ lay taraake dañ lay jéem a rey tey ji ñoo nekk pouvoir bi yor doole ji ci dogalu borom bi dama ne réew mi dina neex te dina dem lu tax li gars yi télé woon ci fukki at ak ñaar booy dañu ñëw ci ñaari weer yu tegi fan ñu commencé koo gagné ñu ameeloon béykat yi 40 quelques milliards état bi ñëw fay ko machine labourier yi mi ngi fi jiw wi wàññi nañu ko ceeb bi ak diwlin ji bu leen ci ñaxtu bu leen ci méttital daanu ko wàññi xamal lu tax laalagun ceeb bi ak diwlin ji dañu bëgg fi muy jóge mu fële muy jóge mu dakk muy jóge fii ci réew mi bu fi dee ñore dootul seer dinañ fexe ba état bi milliards yi mu waroon def ci ceeb bi wàññi ko ñu dunde ko dina ko def ci mbay mi ba nu bay ko ñu dunde ko ci kàttanu borom bi ku bëgg garab ga nekk sa dëkk di la faj da ngay lekk lay ñore sa dëkk waaye kuy lekk la ca biti te tubaab bi chaque jour mu ngi lay imposé africains yi dañu mën a jur africains yi dañu bari africains yi seen yaram yi dafa wér ba pare la ngay lekk jóge ci moom garab gi lay faj jóge ci moom la ngay naan jóge ci moom boo amul chance boo wératee itam sa njaboot dootul yokk
ana lan mooy mën a couvrir suñu environnement ana lan mooy mën a couvrir suñu wér-gu-yaram mooy Ousmane Sonko Afrique africain nanu liggéeyal suñu bopp te liggéey réew mi am na lépp ndax dafa riis suñu borom dëxañ na fi lépp wan ko nag ñi ko jiite ñu xam ko ñu doon ñu ko nëbb di ko rongat di ko yóbbu di kompolo tubaab bi di ko lekk bàyyi sénégalais yi ngay gis ko faatu ci ordonnance bu 2000 francs dana dakk billahi wallahi wa wallahi su xale yi pare ba téye réew mi amee ba seen xel dal ba nu toog ma di la xamal Bassirou Diomaye Diakhar Faye président de la République tous les citoyens sénégalais le Serigne Abdoulaye Mbacké waxoon ni ku bëgg a dem da nga nekk ci yoon wi yéen a ngi ci yoon wi bu leen gëstu doxal leen du neex gaañi nag ku yor fukki at ak ñaar te doxalul nga yor ñaari weer commencé doxal dina la jabulise jéem laa jaxase ak askan wi wan nit ñi ni li leen bëgg waaye li ngeen bëgg xam nañu ko te ñun ñi leen fal xam nañ li ngeen bëgg yàlla na yàlla yombal lépp ci